historique bi laa bëgg indi ngeen xam ki koy def lan moo waral mu def ko. Diop Sy ci mbaaxama moo waral yàlla def tey mu nekk féete taalibe yi fi leen seen waajur yi waroon a féete. dama waxtaan ak benn nit mënu ma Seydil Hadji Malick dafa woo sama woo njabootam ni leen am naa yeneen i doom yu dul yéen bañ ko gëstoo ba ci biir xam ne ndonga daara yi la ci jublu. kon bu Diop Sy féetee Seydil Hadji Malick ci njabootam yooyu mooy li muy def Mam Maodo la koy defal. dafa am ay jamono ma àndoon ak sama ay xale yi créé woon benn association bu ñu tuddee Esprit Saint. ma yoroon sama benn oto bu xënt ñuy wër di yalwaan ay yëre ak ay dàll. bu nu yalwaanee yëre yi ba pare yëre bu ci xotteeku dañ koy ñawaat dàll bu ci dagg ñu defaraat ko bu ñu paree ñu wër daara yi séddale ko. ñu xëy ci suba di ko def ba ay 14 heures. par occasion rek Diop Sy wooma maa ngi toll net ci buntu kër Sëriñ Abdou buntu butigu Seex Ndaw fa laa gaare oto bi dañ cee takkoon ay haut-parleur yooyu di wax ci kaw nit ñi di dégg. mu wooma ni ma waa sëriñ na nga def ma ne ko maa ngi fi rek mu ni ma ci lan nga ne ma ne ko man de ci yalwaan laa nekk ni mu ni ma looy yalwaan ma ne ko man damay yalwaan ay yëre bu tabaski bi jub see ñu defaraat ko jox ko taalibe yi mu ni ma bàyyil yalwaan jënd 30 pièces année boobu ni ma nañ xale yi na ñëpp am année boobu la ko Diop Sy njëkk a def te nii la ko yëgee booba ak léegi je crois que ni boo ko xoolee lu mu gàtt-gàtt war naa ma 10 ans bu ko ëpp. loolu la mbir mi foofu la jugee looloo waral bu ngeen toogee dama leen di wax historique bi li ko indi looloo waral mu féete taalibe yi foofu ku ne xam na ni jamono xat na mais moom dañi lii aada la boo xamante ni ñi mu koy defal Seydil Hadji Malick la ci représenté looloo waral ñu ngi lay ñaanal loo ci mën ren bu déwénee yàlla nga mën li ko ci ëpp yal na yàlla gën laa dooleel ci barki yonent bi. barki démb rek laay waxtaan ak benn nit muy wax ni Diop Sy nit ñi dañ koy gisé tey te fekk plus de 40 bu ko xam waaw c'est histoire. carte la jox dëkk bi nax nga sa bopp Seydil Hadji Malick moo la ko joxal boppam lu amul seede nag baaxul te nag damaa bëgg lu baax lu ma fekkee wax ko àddina gis ko looloo waral ma bëgg bala ngeen a commencé cérémonie bi ma seede loolu nit ñi xam ko yàlla nga gudd fan te wér ci barke yonent bi jërë ngeen mbooloo mi ci wàllu religieuse di sant aussi sëriñu daara yi fi teew yëpp di nuyu aussi monsieur le maire di ko sant di ko gërëm di ko jox wàccuwaayam man nag dinaa xaw a xool tuuti donte la daara yi taalibe yi ñu ngi ciy bénéficié wu mais ñi nga xam ne dañoo nekk sama ay mbokku tailleur bu julli jubsee bu desee 2 mois ci lañ may commencé interpeller ndax maire li mu doon def dina ko def ndax koo xam ni chaque année nga jox liggéey plus de 100 nangam tailleur am ci ñoo xam ne ci la ñu compter pour jënd xaru tabaski loolu bu ko nit dee def ci ab dëkk mu def ko lu xaw a jege 15 ans kon kooku ñëpp amal nañ ko njukkal donte la daara yi ñoo ci fés mais jàpp naa ne sax li ci tailleur yi di bénéficié wu daara yi bénéficié wuñ ko parce que daara yi ay mbubb la leen di jox ñu dem kon ci turu sama mbokku tailleur yëpp monsieur le maire ak équipe bi nga àndal yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu Pa Sall parce que moom nga ñu booleel bu ñu àndee ba léegi mi ngi rafet suñu bàjjar Mariam Sidi mi ngi fi El Hadj Ndiawar woote na léegi mi ngi ci yoon bi di ñëw su fi nekkoon sax du ma jël kaddu parce que ñun noonu la ñuy fonctionner fu ñu fekk suñu kilifa dañ lay jox cër bi en tout cas monsieur le maire ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal du ma revenir aat ci li El Hadj wax parce que loolu leer na en tout cas daal ñun ñu ngi lay sant ci turu artisan yëpp di la sant ci turu waa Tivaouane di sant sëriñu daara yi di sàkku ci ñoom ñaan di sàkku ci xale yi nga xam ne ay ndongo lañu ñu dolli la ñaan ba li nga mébét ci Tivaouane ak équipe bi nga àndal yëpp ñu àggale ko. honorable Demba Diop Sy di nuyu itam Khalifa Gaye le secrétaire municipal di nuyu président Modou Sall ak sama doom ji Abdoulou maa ngi leen di remercier bu baax di nuyu imam yi fi nekk ak sama cher bi
kan maa ngi lay nuyu maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu itam El Hadj Mbengue sama chéri sama xol maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp lii du ni guleet depuis 2012 la ko commencé woon ba léegi si tekkuwul tànkam ku ñëw itam danga ko si fekk si wàllu social su dee si xar yi su dee si yére yi ak lu mu mënta doon si Tiwaawan 40 ans Serigne Mansour wax na ko ba ma àndee ak moom 40 ans la nekk ak Serigne Mansour di def ak Serigne Mansour social ba fii may wax kon boog Demba Diop Sy dañ lay ñaanal wér fanu gudd sutura ak teraanga gis nañu li ngay def si Tiwaawan gis nga nu li ngay def si taalibe yi yan na la barke taalibe yi wallu si barke Serigne Babacar Sy ndax taalibe su la ñaanalee lu baax mu dal la su la ñaanalee lu bon mu dal la ndax lu tax alxuraan ji ñuy def ji ñuy jàng moo tax kon boog lépp nun la ñaanal rek yan na la si yàlla defal jàmm defal ko say njaboot Demba Diop Sy ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal ñoom Alaaji Modou Sall ak Abdoulou mi wax dëgg yàlla guddi ak bëccëg man xam naa si dara ñu ngi lay doxal guddi di la doxal bëccëg te doo ko yëg di dugg nag si Tiwaawan gii kër religieux yi toujours fu ñuy dem ñi ngi coordonné ak man duñu def dara si commission religieuse te waxul ma se ak man ndax lu tax da nga ñëw nii ma Marème yaay seen coordinatrice du ma réeroo ak ñoom su dee Bintu Sóore itam du ma réeroo ak moom Xalifa mii la même chose lu may def lu ne sa mairie ba damay ñëw diisoog moom mu wax ma si xalaatam ndax nekkuloo fi moom itam lu muy def itam dafa def si diisoog man ndax man may seen yaay sa mairie ba di seen lépp sa mairie ba ku fa deful lu dul noonu damay taxaw moom wax ak moom rag ak moom ba doo ko yëg xale yi itam ña sa mairie bi yëpp jox ma respect muy góor muy jigéen en commençant si Khalifa Gaye mii yal na la yàlla defal jàmm si barke Serigne Babacar Diop Sy ñoo ngi lay ñaanal yal na la yàlla defal jàmm yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal wasalaam merci. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ki waral jataay bi muy monsieur le maire Alhaji Demba Diop Sy Aidara maa ngi tudd imam Abdoul Aziz Kane nekk fii ci Tivaouane yàlla dogal ñu daje fekk suñu mag ji nga xam ni moo jiite mboolem daara yi nga xam ni ñu ngi aje fii ci Tivaouane muy madarisul Quran bi nga xam ni Cheikh Mouhamad Diop mi toog moom mooy rais bi mooy njiit li ñu ñëw wuyu si ki nga xam ni yàlla ngi dogal jëf ju rafet ji muy def xaarul ba ndombal tànk dal ko mu door koo def lu jiitu loolu yaakaar naa ni ko suñu bàjjen waxe léegi kenn ku nekk xam na ni Tivaouane dëkku Cheikh Al Hadj Malick la yàlla boole ko ci njaboot gi mu nekk kenn ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye nekk gi mu nekk taalibeb Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la jël def ko mboolem ku Cheikh Al Hadj Malick njaboote moo xam góor nga baa jigéen mag wala ndaw mu jàpp ni sëriñam nga di ko dunde dundin woo xam ni tey jàpp nañu ni yàlla moo ko fay cëram ci Tivaouane moo tax mu dénk ko dëkk bii di Tivaouane fa tabarakallahu ndax nag maire nekk maire u Tivaouane du n'importe qui moo koy doon yàllaa la koy tànnal waaye jaarale ko ci barkeb Cheikh Al Hadj Malick mu liggéeyal Cheikh Al Hadj Malick liggéeyal njabootu Cheikh Al Hadj Malick waaye liggéeyal diine bi si fa am nag ndax daara yi fi nekk du daara yi kër Cheikh Al Hadj Malick la gaa ñëpp ay ndongoom lañu waaye am na ci ñoo xam ne ci yeneen i sëriñ la ñu aje waaye nag ànd ak loolu yëpp moom amul istisna ci séddale bii xamul kii naan ab tijaan la baa murid la baa xaadir la baa laayeen la li mu gëm ci xolam te di ko dunde mooy képp ku fi nekk di daara daal jàpp na ni ci suufam nga nekk kon moo la war a yiir moom nag mu jël li ko yàlla defal moom Hadji Demba Diop Sy Aidara ndax si ji Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo ko ci dolli tabarakallahu Aidara ji sama turandoo Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ko ci dolli loolu nag jikko ju rafet moo koy maye mu mel ni fa tabarakallahu loolu kon laa garwa ci tey taalibe yëpp wuy si la ndax nag koo xam ni tey bu gaare woon otoom ak fu mu mën a ne dugg biir Tivaouane xale yi dem nañu ba ndongo yi dañoo mel ni benn baay rek la ñu am Tivaouane mooy Hadji Demba Diop Sy fuñ ko séenee
moom daa mel ni sax xaw ma yàlla da koo am lu mu ko yekkee wala xaw ma nu mu demee noonu waaye teraanga yi muy defal xale yi moo ëpp fuuf yére yii mu leen di solal par année li muy yëkkati ci alalam di ko joxe jëmale ko ci ndongo daar yi moo ëpp fuuf yére yii mu leen di solal loolu nag ñun dañ cee mat seede ndax nag wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafidin bu ko defee seede nag dafay jaadu ci ki fekke mën ko seede mu mel ni kon Cheikh Mouhamed Diop nee na ci turu mboolem sëriñ daara yi nekk Tiwaawan ñi ngi jël kaddu cant di ko jëme ci moom foofu itam ñu profité ci mboolem imam bu nekk Tiwaawan itam ñi ngi jël kaddu cant di ko jëme ci moom ndax nii muy teralee sëriñ daara yeeg seeni ndongo noonu lay terale imam yi nekk biir Tiwaawan yépp te man mii di wax ak yéen maay coordonnateur u imam yi nekk Tiwaawan di jama'iyatul a'imma wal ulama fi madinati Tiwaawan yàlla dogal fa tabarakallahu moom association boobu fi la ko sëriñ bi bàyyi muy Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin waaye moom mii moo ko dekkal moo ko dundal ci façon boo xam ni tey imam yi dem nañ ba toll ci 147 imam yoo xam ne ñi ngi ci biir commune bi fa tabarakallahu kon liggéey bu toll noonu bu ko kilifa defee day jaadu njaboot gi seede ko kon ñun Hadj Demba ñaan la ñu am di ko ñaane ci sunu xol ci mboolem nag sëriñ daara yeeg imam yi ñi ngi tibb ci seen xol ñaan di la ñaanal yàlla loo mën de ren bu déwéne yàlla na nga mën lu ko ëpp yaag mboolem nag njaboot yi lay jàppale waaye nag ñu settee ci seen sant bu baax Hadji Mouhamed Sall mii ci turu madaris bi waaye ci turu jamaaya bi mook Cheikh Abdou Aziz Lo ndax lépp lu xew Tiwaawan sëriñ daara bu ko war a yëg dana ca def coonoom def ca yitteem ba fa tabaarakallahu mu mel na mu war a mel loolu nag wax dëgg yàlla comme moom ngeen ñu booleel muy doxalee doxalin wi gën a rafet te la muy doxal muy agsi ci nun jaadu nañu seede ko ndax bésu seede boo seedewul rek nëbb nga seede te seede kenn du ko nëbb bu ko defee tabaarakallaahu ñu ngi sant mboolem ñi lay jàppale ci liggéey bi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli sutura bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam naa Cheikh Mouhamed Diop mi nga xam ni mooy rais bi bu fekkontee ni moo yëkkati kàddu gi dana gën a jot gën a mat gën a rafet waaye lu ci jub rek ngeen xam ni ci moom la lu ci dëng ci man la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax Tiwaawan moom ku fi xas ba dugg nuyoo bi si loxoom lañ koy teg ñun nag ay njaboot lañu ay njaboot bu ñu toogee ci kilifa gi la ñuy jëkk commencé ñu ngi koy sant di ko ziar di ko ndokkeel si tabaski bii ñu jëm di ñaan yàlla yokk defal ko wér ak gudd fan. di nuyu nag mbooloo mi fi nekk yëpp mais tey balaa may commencé def naa si Modou Sall lay commencé ak Abdoulo ndax tamit manifestation bi baax na trop mais yitte biñ ci def ak taxawaay biñ ci am lépp pour ñoom la ñi ngi defal nit ñi mais am na cawarte wala am na coono wala am na loo xam ne buñ ko toppal woon si man xëy na dana sooxe ndax lii kat chaque année dañ ko def yàlla ngi ñuy defal sutura ñu di ko mën chaque année yooyu si buñ ko mënee si ñu ngi koy def ren xaw ma ñaata mbubb lañ defar waaw donc ça veut dire junni ak juróom-benni téeméer mbubb yoo xam ne pour xale yi la bu njëkk bi ñuy commencé def naa ay 500 lañ doon commencé après 1000 ainsi de suite defe naa si kii bi rek lañ def ay mbubb yu bari nu mu tudd ci centenaire bi. mais li ma mën a wax rek mooy seen taxawaay muy Abdou Aziz muy Modou Sall il faut que moo sant leen gërëm leen si kanamu mbooloo mi ganamu àddina yëpp ndax bu conférence amee ñoom ñooy dem bu dëj amee ñoom ñooy dem bu ngénte amee ñoom ñooy dem bu ñu defal taalibe ñoom ñooy dem bu gàmmu lu munti jot dama naan jug leen dem te duñu wax c'est-à-dire mënoon nañ sax benn jour ñaan am naa soxla wala am naa leneen lu muy def wala am naa lu ma jàpp et de suite mësuma leen wax lenn ba ñu tegal ma si benn baat mësul am te loolu day rafet nag bu ñu toogee ñu sant leen gërëm leen ci taxawaay boobu ñu def parce que tamit nit booy ànd ak moom mu lay defal loo mënta defal sa bopp bu nit ñi toogee na nga ko sant moo tax ma leen di sant pour ngeen xam ni vraiment sama biir xol la nekk. beneen bi ci des maa ngi sant madame Sidi damay wax ni que conseil municipal bi ñu ñaar si mag madame Sidi damay wax toujours nit ñi ne leen xamee wu ma ko Tiwaawan Dakar laa ko xamee Dakar lañ doon ànd mu nekk nu mu tudd mu nekk responsable syndicalu infirmière yi nekk au niveau de l'hôpital Abass Ndao ma nekk maire yi nekk maire ci Ndakaaru ñuy am seen revendication mooy ñëw di gàddu seen revendication pour ñoom loolu laa xamante ak moom avant sax may xam ne que Tiwaawan la dëkk
donc yàlla moo def loolu kon yàlla ba mu ñu boole xaarul ba ñëw Tiwaawan mu ñu doog a boole donc boole woon nañu avant kon dañ koy sant di ko sant bu baax a baax di nga wax moom tamit taxawaayam aussi gis nañ ko parce que lépp lu ñuy def dinañ def yitte dama koy yëkkati tànk yi baaxut yaram bi neexut waane dara naqari na deret waane lu ma ko teg mu nangu ko dana nangu ba nangu loo xam ne sax nit mun na xalaat nit xalaatul ne que dana ko nangu kon dañ koy sant moom tamit parce que tamit nit ko aussi bu la nangulee loo xam ne nangulu ko kenn da koy sant parce que loolu dafa bokk si li nga xam ne moo nekk am na aussi njawar mi ngi fi moom tamit moom mooy suñu kilifa dañ koy tooñ wante moom mooy kilifa gi ndax ñun ñëpp moo ñu mag moom kooku rek a fi jëkkëru ma kii nu mu tudd Marème Sidi day bañ wante mooy alaajem bu ko neexee moom la bu ko naqaree moom la waaw comme ba d'accord naa xam nga yow moom comme noonu dafa yomb si yow donc vraiment de remercier aussi secrétaire municipal muy Khalifa Gaye parce que tamit am na nit yoo xamee ni seen yitte ak seen taxawaay il faut que nit ñi di ko wax waaw lu mu neex parce que yenn saa yi nit ñi duñ ma jot wala ñu bëgg wax dara dañu ma ko mën a wax wala ñu bëgg ma àggal dara duñ ko àggal ci moom la ñuy jaar te bu ko neexoon mu noppi waale ko du wax ci man mais lu mu gàtt gàtt bu dee 30 secondes la sax dina ma ah attention de y a tel problème de loo ci xam ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. damay wax toujours El Hadj Mbengue dafa wax léegi benn témoignage bi mu wax ni mu ko defee noonu la amee parce que nit aussi bu waxee loo xam ne noonu la da nga naan ni mu waxee noonu la amee. dajalaay boobu ainsi de suite ma ne El Hadj bàyyil dajale bu dee jëndal taalibe yi yëre rek bàyyil chaque année maa leen di jëndal yëre ndax boobu dama ko daan def rek laa ko daan def donc pour nga xam ne yitte xat moo tax peut-être ne boo koy def te nekk fi da nga koy jégalu si loolu parce que bu nit ñi gisul beneen bi ci des mooy tax dañ sant aussi sëriñ daara yi parce que sëriñ daara yi doon ba léegi ak ñoom lépp loo moom xalaatam ba xam moom lan la ko xalaatee balaa nga di ko defar parce que dañu ne salaan toilette bu xale yi sangu fay di courant loolu moom commencé nañ ko te ren muy wut mer salaama lu tax nga ne daara ma ne daara yi ki amul dara nag nga di wala daw ñëw loolu lu mun ndax ñëw leen woon tamit buñ dajee si mbedd bi mu se ngeen mu donc kon loolu moom du
xam ko donc loolu vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax. day doog a tàmbali rek am na yeneen ak yeneen yu ñëwaat si kanam bu ñëwee bu boobaa lay gën a yaatu tey moom juunu manifestation dafa xat di gërëm ñëpp mbooloo mi fi nekk yëpp asalaamaaleykum. xaalis bi mënoo wax que coût parce que da ngay jënd ay tissu ay balu tissu ngay jënd defe naa on avait acheté 15 balles de tissu xaw ma 20 sans compter maintenant li des aussi on a payé tailleur yëpp dañu leen fay mbubu bu tailleur ñëw fii 1500 lañ ko fay. tailleur bu fi liggéey mbubu amul kenn ku ñu yoreel 1000 francs ku ci yoreel liggéey mbubu boo ci ñëwee même bu dee ñaari ndoget la sax amul. non social bi bon bu ah non taalibe yi 1600 lañu. xam nga social bi comme ni may wax tout le temps rek chaque année dañuy joxe social bi ñuy joxe ren peut-être 450 personnes lañ jox mais 450 personnes mooy ñi nga xam ne ñoo nekk joxaat nañ ci aussi ñi nga xam ne ñoo nekk da jot ñu 100 lañu boolañ kon 500. nga dimbali ko si tabaski bi defuloo ko sans compter image sans compter handicapé sans compter sëriñ si sans compter ñëpp la ñuy jox c'est-à-dire amul kenn benn corporation boo xam ne joxuñu la amul ñëpp la ñuy jox. lu ñu leen wax loolu man nag télévision bi en tout cas nag loolu moom mbiru yàlla la en tout cas maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen wax merci jërëjëf asalaamaaleykum.